Votre revue de presse vous est présentée par Grand Mouvement Liggéey Suñu Gox, C4 Shop, Mak Info Service, Visual Film Studio, Integral Groups, Line Image. ànd ak Mamadou Mouhamed Ndiaye. jërë ngeen jëf tàng ak tar fu ko way takk rek la xew démb ca terme sud toll na fa l'observateur mi xëy di ñu ko nittali ne ñu lu nekk am na fa ay sànnantey xeer ak joorantey lacrymogène ay pën a tàkk na fa fitne juna kur amoon na ca quartier terme sud ga ca Wakam lu toll ci juróom-ñaar fukk ak juróom-ñeent ci famille militaire ñoom la ñu bëgg a génnee fa ñu dëkk ndax nee nañu moomuñu ko ab titre foncier 1143 NGA waa Comico di coopérative militaire de construction ñoo ko moom ñoo yóbbu yëfee ca yoon yónnee fa waa Descos yóbbu fay sandarma ngir ñu dem leen génne loolee nag la askano terme sud ne duñu ko dégg ndax jàpp nañu ne dañu leen a bëgg a toroxal bëgg leen a jaay doole yéenekaay bi dañoo xamal ne am na fukki doomi aadama ak juróom-benn yoo xam ne sandarma yi teg nañu leen loxo ca jàppante ba Mohamed Lamine Souma bokk ci borom kër yi ñu bëgg a génne ca terme sud di wax ci l'observateur ne li ñu leen bëgg a def dafa ñaaw ndax ñi ñu bëgg a génne am na ci ñoo xam ne seeni parents ci mission la ñu faatu bàyyi leen fii dese wuñu dara kon bu ñu leen génnee fan la ñu jëm am na ci ñoo xamit fii la ñu juddoo fii la ñu màggee xamuñu fenn génne leen mooy bëgg leen a sànk bëgg leen a toroxal Mohamed Lamine Souma ne Abdoulaye Wade nekk na fi ba jógee fi musuta toroxal famille militaire Macky Sall nag def na ko li amoon démb ca terme sud ga ca Wakam Macky Sall ko def lu am déet vox populi nañu ak lu ci mën di xew daal metti woon na lool te taroon fitna ki ronkañ bari woon na fa sandarma yi teg nañu fa loxo juróom-ñetti jeunes am na fa it ñaari sandarma yoo xam ne jëlee nañu gaañu ca jàppante ba Ousmane Sadio di mutilé de guerre di wax ci xët mu njëkk vox populi ne ñun dañoo sacrifier suñu bopp ngir suñu réew ñu bàyyi ñu dem ba mënatuñu ñu bëgg ñoo sacrifier la Sénégal xëy xibaar bi di ay anciens militaires yu ñu doon génne ci seen kër yi ñu dëkk ñoog seenu njaboot waaye déguerpissement ba bari woon na fitna bari woon nay jalti la fa xew yéenekaay bi di ko méngalee ak soldat su doon guerre Le Quotidien moom gisee ci ne l'armée bi ab loi am la imposé juróom-ñeenti ni teg nañ leen fa loxo ci gendarme yi leen doon génneet am na ñeenti ci ñoom yu ci jële ay gaañu Le Quotidien boole kook tegal ñu ci xëta mu njëkk ci ay photo yëf yaak na mu demee la xewoon ca terme sud mu di saxaar suy sël-sëri ak sawara wuy jax-jaxi gendarme yu jàppi nit di leen rungu di yóbbu ak di dugal seeni wata boole ceekit bagage yu ñu jug ci biti journal bi tënkee ko ci ne juróom-ñeent fukki njaboot ak juróom-ñeent ci fanaan biti ca la ñu jëm lu jëm ci wax ji Mansour Faye waxoon Ousmane Sonko njiital Pastef tontu na ko La Tribune nañu tontu lu rëy sax la ko tontu nee na Mansour Faye dafay fen li muy wax lépp ay kàcci kese la Vox Populi nañu Sonko romb na foofee dem na banaan fenkat bi gën a mag ci Sénégal Mansour Faye la bu dee li muy wax ci audience bi dëgg la Ousmane Sonko ne na audience bi kañ la woon wan at la woon wan weer la woon ak témoigné yi mu ne fekkee nañ ko ñoo di ñan le témoigné nañu président Pastef tontu na ministre développement communautaire Sonko dajji na Mansour Faye mooy li journal bi bind ci xëta mu njëkk l'info tegal ñu ci ne ba nuppi nag daal di yóotu goro ba Macky Sall li Macky Sall ne woon keroog képp koo xam ne da nga soxla débat ci gestion inondation yi ci réew mi man pare naa ngir débat ceeg yow yéenekaay bi ne nañ Ousmane Sonko nee na bëgg na cee débat ak président les économies wuré wa dem na këng waxi mag dem dañ tàlli Sonko dëkk na Macky Sall ci ngir ñu débat ci inondation yi Ousmane Sonko ne Macky Sall jàpp naa ni fiit ak guerrier gi muy woote bu dee mi ngi ci moom du wax ba noppi da ca génnaat na ñëw ñu débat ki ko dugg bay bëgg a sar moom Ousmane Sonko les éco nee nañu moo di Fatou Thiam nee na Ousmane Sonko du dara lu dul ab manipulateur ab soskat ak it ku bëgg a dëkkee di daggal nit ñiy saaga Walfadjri nañu Sonko chef de l'opposition géopolitique bi ni mu tëddee chef de l'opposition ci Sénégal Ousmane la tudd sant Sonko ne fexe na ba doon menn opposant bi pouvoir bi di wexal ñu wax ci diggante Diop Iseg ak soxnaam sa woon di Aïssatou Seydi ubbi leen l'observateur këram ga ci Sacré-Cœur 3 moom Diop Iseg te ñu ne dañ ko bëgg a jël jox ko soxnaam sa woon di Aïssatou Seydi yéenekaay bi nee nañu Mamour Diop Iseg faste yéene bàyyi mu jàlle noone mi ngi ci bataille judiciaire bu rëy mook ndaw soosee l'observateur nee nañu benn doom bu jigéen bu am fukkeet ak juróom la ñu am Mamour Diop Iseg ne waa l'observateur dem gi ma demoon kaso Aïssatou Seydi da cee békk kontaan la ci def musuta béggee noonee ndax da cee bëggoon a profito ngir toroxal ma jël sama alal aakimoo ko ci waxtaan yu mu séq ak Amary Gueye bu l'observateur moom Mamour Diop Iseg dem na ba cee ñaawlu ak ŋàññe ka jébaane complicité gum ne dafa am ci diggante agent yuy liggéey ca banque ak soxnam sawoon di Aïssatou Seydi. Votre revue de presse vous est présentée par Grand Mouvement Liggéey Suñu Gox, C4 Shop, Mak Info Service, Visual Film Studio, Integral Groups, Line Image.